asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen béggee bu baax a baax j'ai fait cette vidéo jagleel ko ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko président du parti Pastef les patriotes di ko encouragé bu baax a baax di ko wax ne ko li ko dal métti na mu gën a yokk muñ ndax inna allaha maa sabirin yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xamante ni ay muñkat lañ te xam naa ne yow muñkat nga parce que dara gënul métti nga dëkk ci benn dëkk juddoo fa yaroo fa fekk fa baax fekk la fa nga nekk gor bu set wecc am un parcours atypique ci administration bu Sénégal bi jaar-jaar boo xam ne jaar-jaar bu sell la pendant 15 ans di servir sa réew ñëpp kontaan ci yow nga am ay ambition yu baax pour réew mi indi sa benn programme tuddee ko solution mu nekk programme boo xam ne programme bu baax la xale yëpp gis ci seen bopp rawatina les sénégalais de la diaspora ndax les sénégalais de la diaspora dañoo vomiroon politiciens yi boo tuddaan politique sax wala nga tudd politicien dañuy jóg bëgguñu woon a dégg politique wala politicien ndax yàq duñu yàq politique te politique lu baax la c'est l'art de gérer la cité mais ñun suñu classe politique bi nga xamante ni moom lañu am ñu nekk fa depuis 1960 dañoo yàq politique kilimal ko ba kenn nangootu la dugg ci politique benn gor nanguwul def politique parce que boo ci duggee dinañ la saaga dinañ la xas rawatina nag boo nekkee nit koo xam ne nit ku baax nga wala ñu sàkkal la pexe comme ni ñu def Cheikh Anta Diop daf ko ñoom Omar Blondin Diop ay ñoom Ibrahima Fall ñëw di laaj Sénégal nekk ay nit ñu baax kenn faalewu leen mu mel ni sénégalais yi ñoom ñi ñu préféré mooy ñi leen di fen nit ñu bon ñi léegi nag yow li la dal dafa métti parce que sa der bi ñu ngi koy yàq waaw ñu ngi yàq sa der bi formé nañ ay nit ñu ñëw di créer ay comité ne dañuy jàppale Adji Sarr di wax ay wax yu ñaaw di yàq der pour rek traîner la dans la boue dem ba sénégalais yi vomir la comme ñoom nu ñu leen vomiree parce que ñoom sénégalais yi tegatuñu leen fenn xam nañ ne sénégalais yi yow lañ bëgg dañoo am ci yow yaakaar da nga nekk espoir pour le Sénégal te avenir u Sénégal yow bokk nga ci ñi nga xamante ni dafa nekk ci seen loxo léegi nag comme ñoom mënuñoo mel ni yow te bëggoon nañoo mel ni yow mais mënuñu ko mel léegi nag dañuy préférer pour jéem a yàq sa der heureusement sénégalais yi ñoom mënuñu leen a influencer parce que ñoom tekkiwuñ dara xam nga nit su fekkee nit koo xamante ni la crédibleul mënul yàq deru kenn Ousmane Sonko ñii mënuñoo yàq sa der conférence de presse yi di wax ay wax yu ñaaw dem ci famille ñoom Adji Sarr ñuy commencé di wax naan na justice daf liggéeyam yooyu yëpp dafa am ay nit ñu fa jaar te ñi fa jaar ak ñi nekk ci gannaaw ñooñu ñun xam nañ leen parce que ñu ngi jël Adji Sarr jël ko protéger ko jël Ndeye Khady Ndiaye exposé ko def ko sous contrôle judiciaire mook Ousmane Sonko te ñoom ñaar dañ leen a tooñ donc injustice notoire la bu kenn xamul noo koy waxee waaye nag lu ñu lay wax rek mooy nga gën a yokk muñ rek xam nañ ne muñkat nga te bi ngay dugg ci géewu politique bi lii yëpp séentu woon nga ko donc ci géewu politique gu Sénégal su fekkee da nga ñëw oote mbaax il faut s'attendre à tout lu nekk rek da nga koy xaar Mamadou Dia ku baax la woon tey jii buñ ko dénkoon Sénégal ci début indépendance bi defe naa ne Sénégal weesu na fii Cheikh Anta Diop tudd naa ko sànq waaye malheureusement sénégalais yi seetaan nañ bañ sànq ñooñu te foofu lañ bëgg a jaar ak Ousmane Sonko parce que bëgguñ lu baax bëgguñ ku baax waaye sois fort gis nga saaga yi ak xaste yi calomnie yi du la wàññi dara dama doon dégg sama sëriñ bu baax ba Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass mu doon wax mu ne or pour mu baax dëgg gën a am valeur il faut ñu dugal ko ci safara lakk ko togg ko ruyal ko ba pare soog ko mën a tëgg ba mu rafet ba ku ko gis man ci fay lu bëree bëri
suñu ko tëggul forger ko du mën a am valeur. waaye boo demoon tey jii for or nii rek ci mbedd mi or boo xamante ni or brut la doo ko mën a jëfandikoo. il faut que nga tëgg or bi defar ci ay jaaru, defar ci ay lam, defar ci ay chaîne ba mu aare defaree ko benn façon boo xamante ni ku ko gis rek dina ci mën a fay xaalis bu bëri. loolu dafay yokk valeur bi. léegi nag gis nga nattu Baye Niass nee na noonu lay def ci jàmm. comme ni or bi di jaare ci safara si ñu ruyal ko ba pare tëgg ko jël marto yi di daaj di dóor coono yooyu yëpp muy daj loolu mooy tax muy am valeur. léegi nag nattu noonu lay def ci jaamu yàlla. saaga yu ñu lay saaga, xas yu ñu lay xas, tilimal bu ñuy jéem a tilimal sa der di la traîner dans la boue pour sénégalais yi wëccu la. loolu mooy tax sénégalais yi gën la bëgg. loolu mooy tax nga gën a baax. doo dégg mukk lu yonent yi déggul. te gis nga yonent yi ñoom ñoo gën ci lu yàlla bind. ci mbindeef yëpp yonent yi ñoo ci gën. parce que yàlla fu mu leen di limee ci suratu An'am bi mu leen limee ba pare daf ne wa kullan faddalnaa alal alamin. mu ne ñoom ñoo gën ci mbindeef yi. doo dégg mukk lu yonent yi déggul. rawatina nag ki gën ci yonent yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ulil azmi min rasul muy 5 yi. doo dégg lu mu déggul, doo daj lu mu dajul. awliyaa yi sëñ Touba nga xamante ni suñu référence la ñun waa Sénégal, Seydil Hadji Malick, maam Alhaji Abdoulaye Niass di papaay Baye Niass ak doomam Baye Niass ak doomam maam Khalifa, Cheikh na Cheikh Sadbou, Seydi Bekay Kunta, waa Canaba ak bépp wàlliyu ak bépp nit ku baax bu nekk ci àdduna bi. Nelson Mandela référence la parce que héros la ci wàllu patriotisme. ñoom ñëpp mënoo daj loo xam ne ñoom dajuñ ko. te gis nga ñoom fu ñu mujjee lu nekk daj nañ ko, mais après yàlla daf leen a yëkkati. Ablaye Wade lu nekk daj na ko 26 ans mu nekk ko ci opposition bi. demoon nañ sax ba ne kii nitu histoire la, su faloo day indi guerre Sénégal, nitu fitna la. parce que boobu mu ngi doon wàcc ci mbedd mi di xeex pour démocratie sénégalaise bi jëm kanam. démocratie boobu moom moo fal Macky Sall tey ba Macky Sall ñëw bëgg ko assassiner ne moom du am opposant ku ko bëgg a opposé mu sàkkal la pexe. Abdoulaye Wade daf ko xeex lu nekk fekk ko ci. ñu bëri taxaw naan kii dootul nekk ci du mas a nekk président, te mujj na nekk président de la république. bu mu nekkee président ñëpp la baal, ñëpp la jéggal. li tax nag mu daan wàcc ci mbedd mi di xeex alternance bi am en 2000 am 2012 encore muy deuxième alternance, loolu moo taxoon mu doon xeex. kon moom bu Macky Sall demee ba falu, Abdoulaye Wade bokk na ci ñu ko xeex. ànd ak ñoom Landing Savané, ànd ak ñoom Bathily, ñoom Mamadou Diop Decroix ak ñi leen jiitu woon ñoom Cheikh Anta Diop, ñoom Mamadou Dia, ñoo ñëpp tudd naa leen. ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni dañoo yàgg xeex pour Sénégal démocratie taxaw fa. léegi nag Macky Sall nag ñëw na moom ñu xeexal ko ba pare defal ko sur le plat mu toog di def yëfu baadoola. ku jóg ne dañ koy opposé mu ne dina la faagaagal. waaye nag yàlla moo ko ëpp doole. te ñoom lu ñuy def nii ku alaku rek moo koy def. gis nga yàlla bu nammee alak ñoo xam ne dañoo bew comme genre Macky Sall yi jiite réew, su leen nammee alak da leen di xiir ci ñuy def lu bon. moo tax yàlla na wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayka al qawlu fa dammarnaha tadmira. da leen di xiir ñuy def lu bon ànd ak seen ay yeneen seytaane ñu leen di jàppale ci yu bon yooyu ñuy def, di yàq deru nit ñi, di jàpp nit ñi, di tëj kaso, di toroxal nit ñi, di sàcc xaalisu sénégalais yi. su ko defee nag fa dammarnaha mu alag leen tadmiran ak xalak. ñaar yëpp alag la. moo tax Ousmane Sonko bul tiit bul jaxle. xoolal àndal ak yàlla rek, wakkirlul ci yàlla. yàlla rek moo fi nekk incha allah.
yàlla dina la yëkkati ba ci kaw ba ñëpp di la seen incha allah.